jamono yi su ma déggee réseaux sociaux yi may dégg ay nit ñuy ŋàññi kilifa diine yi rawatina di ŋàññi sëriñ bi loolu ñàkk xam la waaye gindee na nu ne daana wax ne doom Cheikh Rafal daana wax ne doom du maa wane sëñ Bamba ba ñëpp xam sëñ Bamba ñu ne ko waaw mu ne du ma dañ mukk di wane ne sëñ Bamba aw meloom léegi nag dañoo war a delluwaat ci moom mag ma toll sëñ Tuubaa réere ko moo tax ngay dingan mbiram koo xam ne za nafsin biradare njëriñ lu ànd ak lor njëriñ lu ànd ak lor sëñ Tuubaa bu teewutoon dara du ko jar ci àddina dara du ko jar léegi nag su demee ba nit ñi di ŋàññe ñuy wax ci réseaux sociaux ñu leen di fay am na ñu ci bare bare dañ leen dafa am ñu leen gemm ñu bare bari daa am ñu nekk seen ginnaaw di leen wax loo mënuñoo ñàkk wax am na ñoo xam bitim réew la ñuy waxee sax ñëwuñu waxee fii moom ku fi wax sëñ Tuubaa moom buñ la gisee moom rend lañ lay def waxuma la sax dara waaye dañ lay daggate waaye nag ndigal dafa fort te bàyyi murit ci ndigal lay dox waaye am na ci loolu bu ñu sëñ bi bawoon moom mën nañ koo saafara waaye loolu daal li ma ci message bi ma ci lancé daal mooy ñi nga xamante ñoo yor réew mi ñu wax ne ñoo yor gouvernement bi ñoo war a jóg ci lu mel noonu barab boo ko yoree nit ñëpp di la bàyyi xel am ci loolu waroo ko bàyyi muy dem pas-pas pas-pasu doomu aadama kenn waru koo xuus kenn waru cee dugg parce que di nekk ci sëñ bi di wax loo xam ne waroo ko wax dëkk bii di Touba rek fi ñu toll dañoo dégluwul Cheikh Rafal waaye buñ ko déglu woon jafe-jafe yi fii am yëpp du am da ngay dégg ñu naan nangami Ibadu Rahman am na fi nangami jàkkay Ibadu Rahman am na fi mais loolu si wax na ci ba tàyyi daa mas a wax ne doom Touba du dëkkuwaay Cheikh Rafal lay wax de Touba du dëkkuwaay ñu ne ko mu ne Touba li tax ma ne leen du dëkkuwaay boo fi dëkkee da nga def sa njaboot dana def nawle njabootuk sëñ Bamba te sëñ Bamba du nawle ak njabootam du nawle waxoon na ci waaye doom boo demee ba mënoo ñàkk dëkk Touba nag boo bëggee tuur ndox wala nga bëgg a tuur dugub na nga dem ba ginnaaw kàddu balloo ji xoola jooju war ma ba fii may waxee yow nii boo fosse septique yi fosse toilette yi buñ ko màngee oto màngee buñ ko màngee ginnaaw kàddu balloo ji lañ koy tuuri kon waxam ji dañu waxam ji mi taxaw ba léegi daane doom Touba barabu jaamukaay yàlla kenn waru fee dëkk kër Cheikh Rafal kër gii ci jannatu fii ñu màggale sëñ Ablaat tax mu am waaye musta am xalaat dëkk Touba fu sëñ Touba dëkk sax du fa dëkk foofu mën na dem bu dee njaareem sëñ Touba nga kër gu mag moom ma nga Mirina wala Madinatul Munawwara waaw bi mu nekk bi sëñ Touba nekkee Mbàkke Xewar wala Daaru Salaam ma nga ca fa ñuy wax Mbóojeen ca gannaaw fa la dëkk musta dëkkat sëñ Touba waaw bi sëñ Touba nekkee Touba far sax booba mu ngi tër biwu moom musta ñeemee dëkk fii xalaatu ko musta ñeemee dëkk fii war may sëñ Abdou Lahad moo tax mu am ay pàkk jagleel ko waa kër maam Cheikh Rafal kon nit ñi nañu delluwaat ci njàngaleem Cheikh Rafal waaw ñun ñuy dëkk ci dëkk bi ñu gën a warmaal ak njabootu sëñ Tuubaa gi ndax ci la suñu njëriñ nekk tey ci la suñu njëriñ nekk ëllëg dañu warmaal njabootu sëñ Tuubaa gi bañ leen a def nawle bañ leen a def moroom xool ci ñoom sëñ Tuubaa ak melokaan wu ñu war di yor rek am na bis ci war ma jum warmaal njabootu sëñ Tuubaa damaa ñëwatu tudd turu kilifa googu am mbàkke fekk ko njaareem booba njaare kër gu mag lay jàngee ab tu tànk la doxantu ànd ak moroomam ñëw bi mu ñëwee sëñ Tuubaa Cheikh Rafal nuyu ko Cheikh Rafal xam ne Mbàkke la sant mu wàcc toogu bi teg ko ca li muy doon tu tànk toom teral leen ko njabootu sëñ Bàmba la teral leen ko ñu teral ko biñ ko teralee di ko jox xéewal ba xel mi dal mu beppeeku ne day dem Cheikh Rafal ñaan loo ko mu boole ko ak ñaari murit ne ko gunge leen ko ba mu jéggi xur wi ba dugg kër gu mag ngeen dëppaat bi murit yi génnee di ko gunge rek am menn magam taali bi kayaa fi yooyu ponkal yi nga xam ne ñu daan ànd ak Cheikh Rafal di toog ak moom nga xam ne dañoo mat sëkk ndax Cheikh Rafal daana doom daana wax ne fu sëñ Bàmba sampe mbër ma samp mbër ca wet ga waaye mbër mi ub sama lambi kër nag bu jógoon di dem du gis ku ko nag ngàbbal ak satalaam kon kooku doole mënut a weesu la comme daa nëbboon na waa këram da ngay gis koo xam cër bi mu yor mën naa yor jamono waaye doo ko xam ci moom ñoo ko daan wër am ku ko ne ci Fall kii ku ko jur ci ñu sant Mbàkke Cheikh Rafal ne ko doom xalaas yàqule sa laaj boobu nga laaj rek yàqu nga doo ma sa def rek yàqule nga ci sëñ Bàmba amul laaj amul xool ak njabootam da ngay gëm rek bàyyi góor ga di jooy mu ne ko boo doon jooy deret sax amatoo dara damaa tat ca daara ja tërbiyewu ji góor ga ba mu demee daara ja di tërbiyewu fa la faatoo waaw loolu mooy warmaal sëñ Tuubaa kon nun amuñu war nañoo mën a xool ci loolu warmaal njabootu sëñ Tuubaa gi waaw gouvernement bi nag dañoo war a wax ci lii jot nañu wax ci ndax kat bu murid yi fippoo dara du ko jar rawati nag Baay Faal yi nag moom
buñ fippoo ndax bët bu set ngay dégg ñuy wax sëb sëriñ lu ñu wër ta wax te mënoo ko faj kon loolu suñu kilifa yi am nañ ci wàllu rëy ndax ndigal la ñuy déglu am na ci loolu nag buñ ci sooboo ma àddina ji tukki lay jur kon nañ fexe ba wax ci nañ ñu warmaale suñu kilifa yi mag mu toll ni Sëñ Tuubaa nga ci wax benn safaan bi mag mu toll ni Sëñ Fallu moom ku ko bëggut yow da ngay torox àddina ak àllaaxira ndax daana wax Sëñ Fallu daana wax na fukk lu mën yéega ni fa yéegaagoo fa mën bañe ni fa toroxaani man Fallu ku ba yëg ma yëg la ku ma bañ da ngay torox kon bu ma déggee nit naan ay na am ma am ak yooyu kenn kooku yàllaa ko yagoo daa xamul yàlla lim yoroon ci ngën a lépp jox na ko Sëñ Tuubaa jox ko njabootu Sëñ Tuubaa kon ku bëggate dara da ngay ñëw topp ci njabootu Sëñ Tuubaa roy Serafal waaye kaddu yi ñuy wax daal su ma sañoon ñu wax ci saafara ko ndax naqare na murid yëpp ñëpp la ñu rawatina na nun Baay Faal yi doon ndax nun Baay Faal ndigal la ñuy wéyee ndigal rek la ñuy déglu waaye li ñuy dégg nag ci sunub sëriñ nga ñu koy wax te ñun suñ pas-pas doo nga lañ am wax dëgg yàlla suñ sañoon ñu rafetal ko loolu daal moo ngi lancé message président de la république ak i ndawam yi ko fi nekkal ñun nañ dégluwaat te dégg te xool li ñuy def waaw maanaam ñoom yemuñu sax ci Sëriñ Tuubaa rek ak njaboot waaye maanaam ahlu sunna yëpp la ñuy déngat waaye ñun kenn ñoruñu kenn ku yëngu ci sunna ku du Sëñ Tuubaa ñoruñu ñun Sëñ Tuubaa dong lañ gëm mooy suñ lépp ndox sunu maam Serafal da daan wax ne sëñ Musaa Ka moo ko nettali mas nay xibaar ak njëbbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moole moom raasi ko jox ko say pexe kon nun Bàmbaa ñu moom nun Sëñ Tuubaa moo ñu moom alali Sëñ Tuubaa lañ bu doon Sëñ Tuubaa nun duñ am kon nag nun Sëñ Tuubaa ñu ñor kon nag nañ ñu wormaale sëñ bi tey lay njëkk war ba ji nag nun nuñ njabootu Sëñ Tuubaa nag nun moo xam ab taalibe nga moo xam koo mani doom nañ fexe ba duñ yàpp yoon wi jaar ko ci nun tontu yi ñu tontu ci réseaux sociaux ne mën nañ ko baax amul njariñ ñuy wax sab sëriñ ab safaan lu mu la naqari jàllal yow bul ko faale bul commentaire sax ndax yoo commentaire yaa ngi koy may bës déedéet nañ moytu loolu nañ ko moytu buñ xool kenn buñ déglu kenn jar na sax ñu bàyyi réseaux sociaux nañ ko jàpp Sëñ Tuubaa jar na ñu bàyyi connexion lépp ñu ba ko jàpp Sëñ Tuubaa wallaay buñ ko defoon dañuy noppalu sax far li ñuy dégg mën nañ ko bañ a dégg nañ yor benn bët rek ndax Serafal daana wax Sëñ Tuubaa daana wax na sa Ibra Fall ne menn xel la benn moom rek Sëñ Tuubaa rek la xool kon nañ xool sëñ bi bañ a déglu dara loolu maa ngi ñaaxaat sama bopp da jaaxal mbokki murid yëpp ne nañ fas yéene nuur ci sëñ bi dégg ndigalam te moytu ay tereem nañ góorgóorluwaat dégg ndigali sëriñ bi te moytu ay tereem te moytu xuloo beeg tontante yi nun dañoo am ko ñu waxal am nañ ko ñu jëfal comme sëñ baa ngi fi nañ tënk suñu biir ci foofu te bàyyi tonton ndax boo tontoo dañ lay wax safaan bu gën a naqare ba nga dégguloon kon buñ tontonte loolu daal maa ngi koy lancé muy message boo xam sama soñoon ñëpp dégg ko yàlla defal dégg ak topp bis bii nag suñ xol sedd na yàlla nañ ko fekke tawaat ay déwéni képp ku fi ñëw te Serafal tax laa jóg nga jàll si fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda amal na la cant gu réeréerée te noo ngi lay ñaanal bu baax noo ngi lay ñaanal ci barke maam yëpp nag ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Serafal sunu moom yokk say xel ku fi ñëw daal balaa déwén na nga yokk ba yëg ko ci zahiran ak ci baatinan wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh